مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة. waaw ginnaaw ñu ngi jub bésub gàmmu wala guddi gàmmu day baax rek nu fàttali doon taalibe sëñ Tuubaa li nga xam ne ci moo ci war tey ndigalul sëriñ ba mag bi ñu ngi ko fas yéene tàmbalee ci leeral gàmmu buñ ko waxee jublu gi lan la nga xam ne buñ sukkandikoo ci texte yi ñu xam ci diine manees naa wax ne ci dundal sunna la bokk. gàmmu ci dundal sunna la bokk wala boog nga ne sunna la mooy atteem ndax ci diine dafa am juróomi atte yoo xam ne lépp looy def rek faw juróomi atte yooyu dina am fu mu ca nekk mooy lañ jàngoon ci jawharu nafis dafa dagan dafa war dafa xaraam dañ koo sib wala dañ koo sopp buñ nee sopp nag mooy sunna rek kon gàmmu foofu lay dugg ci ñu sopp lay dugg ci sunna lay dugg sunna buñ ko waxee ci diine définition bi mooy lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def wala mu digle ko wala ñu def ko ci kanamam mu apprécier ko kon lu saxaaba yi def wala yonente bi def ko loolu lañ mën a tuddee sunna léegi nag gàmmu mii moom manees na ne yonente bi lañ njëkk a gis mu def ko ndax gis nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan woor ñaare lu baree bari altine ju jot ak alxamis da ko daan woor biñ ko laajee ana lu waral ngay woor bisub altine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen altine kat ci laa gane àdduna te ci laay wuy ji sama borom te mooy bis bi may dekk kon nga xam ne moom daf daan célébrer daf ko daan sante yàlla daan màggalee altine jooju ci saa su ñëwee semaine bu jot mu woor ko zalika yawmu wulidtu wa yawma bu'istu loolu la yonente bi tontoon kon manees naa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam chaque semaine da daan gàmm lu mel ne lii waa Daaru Muxti def nga xam ne altine ju jot dañuy gàmm loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan njëkk a defal boppam moom nag daf ko daan defee ci di woor bisu altine bi kon mu jublu woon ci sant yàlla ci bis bi mu ganee àdduna nga xam ne kon guddi gàmm kon guddi la goo xam ne dañ ciy santale yonente bi boroomam ci jaamu yàlla googa mu doon def nu nit loola rek la ñuy wéyal di ko def di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ci yaatal njaboot gi mooy bernde yeeg xéewal yi di ci dox ak mbokk ak lépp lu baax rek yi ñuy def ci guddi gàmm te loolu lépp nekk mbir yoo xam ne lu sax la te am cëslaay ci lislaam mën naa ci jël exemple buñ ne julli ci yonente bi guddi goo xam ne dañ ciy fanaanee julli ci yonente bi nas la texte la boo xam ne dafa nekk ci alquran sunu borom digal ko jaam ñëpp julli ci yonente bi mën nga ne mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moom lay defandoog mindee fi ni mu ko waxee ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla ak i malaikaam dañuy julli ci yonente bi kon yàlla daf ñoo jox information bi mooy na ngeen xam ne kat yàlla day julli ci yonente bi malaaka yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nag soog a jox digal jullit ñi ne leen yaa ayyuha alladina amanu kon sallu alayhi wa sallimu tasliman kon yéen ñi gëm julli leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonente bi nag mooy dee leen ko ñaanal kon loolu obligation la maanaam yàllaa ko digle julli googu nag nga xam ne ay millions et millions wala sax nga ne ay milliards ci ay jullit ñoo xam ne ñu ngi koy def ci guddi màggal yonente bi muy guddi goo xam ne dañ ci fàttaliku kon màggug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu tamit nekk loo xam ne lu war la ci bépp jullit fu mu toll dafa war a xam ne ki njëkk ci xolam ki war a njëkk ci moom ki gën a yell ci moom war koo gënal lépp war koo gënal ñëppam war koo gënal ndeyam ak baayam ak i doomam ak i soxnaam ak njabootam kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu jullit bu ko defut seen jullit du mat moo tax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajee wax Aboubacar ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay mu laaj Seydina Omar ne ko yaa ma gënal ku dul sama jëmm ji yonente bi daf koo corrigé dane ko déet su boobaa nag moom du mat maanaam sa njullit balaa mat sëkk dama lay gënal sa ndey gënal la sa baay gënal la ñëpp Seydina Omar ne ko bu dee loolu de kon nag reculer naa ci sama position kon fi mu toll nii yaa ma gënal sama wayjur yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal sama ñëpp loolu obligation la ci ab jullit yonente bi dane woon amul kenn ci yéen koo xam ne ngëmam dina mat lu dul ne dama koo gënal ndayam ak baayam gënal ko nit ñëpp loolu obligation laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain loolu kon mënta ñàkk kon jullit bu ne
yonent bi moo la war a gënal sa bopp nga xam ne kon jaay bakkan bu amee yonent bi lañ ko war a defal ndax moom moo jiitu loolu nag buñ xoolee sunu sang Cheikhul Khadim wan nañu ci nan la ñu yonent bi war a gënalee sunu bopp moo tax da ngay gis Serigne Touba moom mi nga xam ne moo gën a bëgg ñëpp yonent bi dafa matal loolu alxuraan wax ak loolu yonent bi waxoon ne seen gëm du mat li fekk gënalu ma leen seen bopp loolu sëriñ bi sëñ Touba daf koo matal sëkk ndax bayit yi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa far ci man dafa effacé ci man di bëgg ak njaboot wala bëgg ay doom sama deret sama njaboot samay doom ñëpp dama ko maanaam sacrifice laa ko def jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne amatuñ ci man benn cër loolu moo waral gis nga ba muy dañ koy exilé coono yi muy dajek nam daan dundeek njabootam ak bànneexub doom daanaka mënu ko woon a am ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mahabbati al muxtaara sayyidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu dan xadiman lahu muskaana li sanada bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ba mu gënal la ñëpp gënal la sa lépp ñu ngi koy xamee ci nii sëñ Tuubaa def rek mooy ni ngay dundalee sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngay fonkee diiney lislaam mandarga la mooy wane ne bëgg nga yonent bi moo tax Serigne Touba moom mi nga xam ne moo gën a bëgg ñëpp yonent bi ba mu ñëwee wooteem bii di yoonu murit dafa wax ne mission bi ma am ci woote bi mooy damaa yéenee dundal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal diiney lislaam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra sunna su sell soosu mooy li Sëñ Abdou Lahad wax ne dafa ñëw fekk li raafoon lépp mu yéwénal ko ba lépp tegwaat fa mu war a teg loolu mooy dundal sunna loolu mandargam bëgg yonent bi la ba ci tagg yi mu doon tagg yonent bi sax nee na defuma ko lu dul bëgg yonent bi daxaanil ixdaami nabi hubbu zaatihi liggéey gi may liggéeyal yonent bi bëgg ko moo tax ma koy def nee na it lislaam yonent bi moom laa bëgg yeesal loolu moo tax ma ñëw woote ngir nit ñi wuyu si ma teg leen ci yoon nga xam ne kon yoonu murit wii ak yeesal la goo xam ne yeesal sunna la yeesal lislaam la diinul siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu loolu la ñuy yeesal kon Serigne Touba mbooleem li muy liggéey ci kaw suuf li mu fi liggéey ci kaw suuf benn objectif rek la ci amoon mooy yeesal sunna su yonent bi moo ko fi tax a ñëw ak yeesal lislaam mi nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xidma boobu mu jëloon def ko manhaj wala méthode bi nga xam ne ci la doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yeesal diine yi lislaam ak yeesal sunna su yonent bi loolu lépp bëgg yonent bi moo ko undu kon bëgg yonent bi danañ ko xamee ci loolu mooy dundal sunna ni ko Serigne Touba defee ak dundal lislaam bëgg yonent bi it ba mu gënal la sa ñëpp manees na koo xamee ci misaal bëgg alquranul karim mandarga la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran mooy kéemaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi gën a mag ci ay kéemaanam kéemaan yi ko sunu borom jox ni nga xamee ne ab yonent bu ne niñ ko jàngee woon yonent bu nekk faw sunu borom dëgëralee la mu'jiza miracle bi gën a mag ci yonent bi nag mooy alquranul karim moo tax bëgg alquran dafa bokk ci mandarga yi wane bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo waral Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu amul woon sago ci alquranul karim dafa dëkkaale woon ak alquranul karim ni mu ko waxee ci jaawartu bil furqaani rabbiyal muin daa dëkk ak alquran dëkk ci dundal alquranul karim dëkkee di ko tari foo ko fekk dëkkee di ko jàng di ko bind nga xam ne dundam gi sëñ bi ba ci communication waxtaanam sax ci alquran lay tegu buy waxtaan ak boroom xam-xam yi lu ci bari alquran lay làkkanteeg ñoom gis nañ ko ci lu mel ne loolu mu doon wax ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ba koy junju ba ko sëñ Modou Moustapha dee wax xéewal yi noppi na Cheikh Moustapha daf ko koo wax ci ñeenteelu ñeent yi noppi na loolu la ko wax maanaam loolu daf ko delloo ci alquran ndax alquran boo nee Baqara ne Ali Imran ne suuratu Nisa Maïda amaam loolu la ko sëñ Modou Moustapha doon junju Maïda li muy signifié mooy taabal maanaam taabal ji noppi na mooy añ bi noppi na rek nee na sëñ bi tontu ko ne ko wala al axiratu xayrun laka min al ula biñ demee ci la am kuy laaj Cheikh Moustapha li mu wax ak sëñ bi lu mu Cheikh Moustapha xamal ko ne dama ko doon wax ne ko xéewal gi noppi na sëñ bi di ma xamal ne daa woor loolu nag
da ko daan def ak mag ñi lu baree bare gis nga loolu sëñ ma bànji di nettali bi mu leen di jox xaalis bi nga xam ne daf mooy ñiy bind alxuraan sëñ bi daf leen daan jox xéewal nee na day tibb ci xaalisu ngurdu bi di ko booleeg di jàng alxuraan wa haza zikrun mubarakun anzalnaahu nee na daal di siggi ne ma afa antum lahu munkiruun nee na ma ne ko laa nunkiruhu qat sëñ bi noonu la daan jëflante maanaam day bëgg lépp looy wax lépp looy def ba sax ci misaal ci waxin sax booy kaf sax dañ caa war a am tuyaabay sunu borom moo tax ñim daan waxantaanal ñëpp yu mel noonu da ci daan feeñ bu baax a baax moom dundam ak alxuraan la woon dafa dund alxuraan dundal alxuraan daan ko bindulu daan ko jàngalu liggéey ci loo xam ne mooy ki ko njëkk a def ci kaw suuf ginnaaw ba it ku ko defaatit ci njabootam nga bokk lu mel ne bind alxuraan ci ñaari fan ñetti fan bind alxuraan ci benn fan wutal ko kër am liñ naan daaray kaamil yi mooy ki ko njëkk a def ci àdduna daaray kaamil ñoo xam ne lii nekk seen mission ci liggéey ci wooteb sëñ Tuubaa bi mooy bis bu ñu xëyee danañ jàng juróomi kaamil ci journée bi loolu moo nekk seen mission bam nekkee gànnaar la ko tàmbale ba dem Thiène ba dem Njaaréem ba léegi nii mi ngi nekk ci biir jumaay Tuubaa loolu nag ci mandargay bëgg yonent bi la ndax alxuraan dafa bokk ci li fi yonent bàyyi ku koy dundalal ku nekk nag façon surtout ci façon boobu sëriñ bi di ko defee loolu yaakaar naa mat na sëkk seede ci ne kon mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi minahul miskiya nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop am na lu mu fay nettali mu ne sëriñ Touba dafa am bis mu ne leen dama julli tàkkusaan ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci man ne ma Ahmadou yow de damaa sàkku ci yàlla mu jox la alquran ak hadis ñu dénk la ko ngir nga sàmmal na ko xam ne liggéey boobu mu ci doon def da cee amoon ndigalul yonent bi moo ko wax ne ko sun borom maa dem ci moom ñaan ko ngir ñu jox la alquran jox la hadis nga sàmmal na ko kon sàmm googu mission la woon boo xam ne dafa bokk ci xidma yi mu doon defal yonent bi ba tey bokk na ci mandarga yi bëgg yonent bi te ñu gis ko ci sëñ Tuubaa mu fës ci lool mooy bëgg njaboot ak yonent bi mooy jullit ñi loolu ci mandarga yi gën a fës ci bëgg yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam moo tax gis nga Cheikh Mouhamadou Lamine day wax ne man de gisuma ku gën a bëgg sëñ Tuubaa njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit ñi ndax sëñ Tuubaa dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootam gi moo tax it gis nga laaj yooyu ko tubaab bi doon laaj ne ko dama lay laaj ñetti laaj yoo xam ne gouverneur général moo ma yónni ci yow ne ko te laaj yi nag bëgg ba ci dégg tontu ba ma naqari nee na sëñ Tuubaa ne ko doo ci dégg lu dul dëgg de bi interprète bi jottalee tubaab bi li sëñ bi wax tubaab bi dana ko kon de tàmbali naa naqari ndax loolu mu ko wax waaye ñetti laaj yi dafa am laaj boo xam ne gouverneur dafa wax sëñ bi ne ko ñaata taalibe nga am nee na sëñ Tuubaa ne ko képp kuy jublu penku nee na gouverneur insisté waat ki gouverneur yónni insisté waat ci laaj boobu ne ko xam naa ne képp kuy jublu penku jullit nga bëgguma laaj loolu li ma bëgg a laaj mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yow jox la seen bopp ñaata lañ sëñ bi ne ko li tax ma ne la képp kuy jublu penku ku ne sama taalibe ga mooy képp kuy jublu penku am na loo bëgg ci yàlla di ko wut loo xam ne boo jaarut ci sunu barke doo ko am ba mukk koo xam ne nag la muy wut ci yàlla ngir mu am ko faw day jaar ci yow kooku bu ko yëgee ak bu ko yëgul yëpp sab taalibe la moo tax ma ne la képp kuy jublu penku sama taalibe ga nga xam ne kon moom jullit ñëpp la jàppe woon ay njabootam jullit ñëpp it la daan digal jullit ñëpp it la jàppoon ne moom moo dox seen diggante ak yàlla moo tax mu amoon yërmande jooju mu amoon ci ñoom wuutu ci ñoom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga gis ci am mbindam ñaan yi nga xam ne moom lay ñaanal nit ñi nga xam ne ñaan yi muy ñaanal mbindeef yi moom lu ci ëpp day jëm ci nit ñi wala mu jëm ci mbindeef yëpp wala mu jëm ci jullit ñi wala mu jëm ci ay taalibe boppam ñaan yooyu nag tey boo ko doon xaaj ñaan yi nga xam ne moo jëm ci jullit ñi mooy yi ci ëpp li ëpp ci ay ñaanam mooy yi nga xam ne moom la jëmalee jullit ñëpp am na bataaxal bu mu bind boo xam ne dane ki bind xaraf yi jullit di nekkul ay taalibeem lim yéene taalibe yi kese la leen yéene loolu moo tax loolu doo seetlu ci ñaan yi muy ñaanal jullit ñi ak ñaan gi muy ñaanal ay taalibe yi boppam daanaka différence bu bari ñoom ñëpp lu baax la leen bëggal mooy jub ñoom ñëpp ak texe la bëgg ci ñoom àdduna ak alaxira boo jëlee te xasida gu mel ne farrij bi jaahil Mustafa nga xam ne baat yu ko gën a jot baat yu ko gën a mat ci ñaanal ay mbokki jullit amut wuññil njàqare ci
xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga leen musal na nga leen dindil lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la ak àllaaxira te it na nga defal leen al amn mooy sécurité na ko jullit ñëpp am jamilu awsil li jamii al muslimin wal muslimaati amna rabbil alamin defal leen ak sell seen lépp set àdduna ak àllaaxira uktub safaan li jamii al muhsinin wal muhsinaati yaa waliyal muminin ak yu baree bari ci yu mel noonu boo demee matlabu shifaa yi lu mel noonu wajal jamii al muslimina na nga leen defal dundugu barkeel dundugu teey na nga leen defalal may leen àjjana maanaam yu baree bari la yoo xam ne man nga ne ay tom lay doon wala ay volume yu baree bari ci ay ñaan yoo xam ne jagleelu ko kenn ku dut xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam habli zawil imaani wal islaami xayra busharaat nga xam ne foofu daf leen di ñaanal bégte mu sax àdduna ak alaxira habli lazina amanu wa aslamu firaaqi fitnati alladina zalamu nañ tàqalikooku fitnay noon yi wala ñi nga xam ne ay tooñkat lañ kon loolu benn tomb la ci rek yu bari la mën naa cee tuddaat ci misaal lu mel ne bëgg dëkk bi nga xam ne tey jii mën nga ne fala sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di noppaloo muy madinatul munawwara loolu tamit fi mu ne mënees na koo lim ci mandarga yi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mandarga yi ngir lan wàccuwaay bi nga xam ne madina amoon na ko ci yonente bi ak ni mu ko bëggee woon ak nekk ga mu fa nekk faaki saxaabaam nga xam ne da ngay gis ni ci jaar-jaari sëñ Tuubaa ci histoire am ak ci mbindam ni nga xam ne noonu la xemmee ma woon dem madina ngir siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay mën a wax ne mooy rêve bi nga xam ne ci zahir mën nga ne réaliser wu ko ci zahir ndax sëñ Modou Lamine Diop wax na ci Irwa un Nadim ne sëñ Tuubaa dafa waajoon yoonu Makka ngir dem Makka ak Madina ba wutoon na délégation bi nga xam ne ñoom la war a àndal am na ca naar bu tudd naar bu ko bokk ci waa daymaan yi ku ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad al Abhamiyu nga xam ne sëñ Tuubaa da nekkoon Muhammad ndax bëgg ngaa siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na naar bi ne ko aw ma jeneen yitte ci àdduna judul jooju nee na sëñ Tuubaa ne ko kon de man ngaa daal di waajal sa bopp nga dem ci sa njaboot nga waaj ci mujj at mi na nga dellu siwaat boo ñëwee incha allah ñu dem nga xam ne loolu mi ngi nekkoon ci atum 1313 mooy diggante mai wala juin 1895 jamono yooyu mu nekkoon Touba Muhammad al Abhami yu nee na bi ma sëñ Touba waxee loolu ma daal di dem gànnaar ngir waajal sama njaboot ndax booba tukki dafa metti woon rawatina aj daanaka da nga fa def ay weer yu bari nee na bi ma demee di waajal sama njaboot ca weeru safar wa daal laa jékki-jékki rek dégg rëng-rëngi coowal sëriñ bu mag bi ak tubaab yi ma daal di xam ne suñ projet ba yàqu na nga xam ne loolu lu metti woon la ci sëriñ bi ndax waaj googu mu waajoon dem Makka ba wut délégation bi mu war a àndal par suñu borom indi nattu bi mu doon gàllankoor boo xam ne boo demee ca raaya dégg nga ma naan xataaqa jismiya amal qalbu yatlubuhu min al manaaxibi taswifun wa israaru nga xam ne day dem ba yedd boppam sax ci ñàkk a def lii nga xam ne moo nekkoon ci xolam ngir bëgg a dem ziyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg a dem aji Makka doon bind ci ay mbindam naan yàlla maa ngi ñaan yàlla xëy na de maa ngi am yaakaar ne bis dina ñëw yàlla ci yërmandeem mu gindi ma dimbale ma ba yóbbu ma madinatul munawwara arju bi rahmatihi l muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayahin di ñaan yàlla naan ko maa ngi lay ñaan nga dimbale ma nga xéewale ma ba ma mën a siyaare ji baytullahi alxaram ba ma mën a dem madinatul munawwara ziyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi zawra albayti wal madina ziyaratan an irraya masuna warzuqni al yawma bihi sakina wal turini al kaabata wal madina yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xata yazilu awadi yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne ñaanut yàlla lu weesu dem Makka dem ca Kaaba ga dem madinatul munawwara siyaara sa ngamba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag muy ñaan goo xam ne da ngay mën a wax ne bëggoon na koo def physiquement waaye sunu borom defal na ko lu fawqa lam bëggoon sax ngir yéeneen ju kawe ak yitteem ju kawe ci yàlla ak yonente bi nga xam ne yàlla defal na ko lu raw la mu bëggoon moom sëñ Tuubaa muy dem Makka ak Madina loolu nag bokk ci tawféex bokk ci may yi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moo ko sàkkul ca yàlla moom lay wax naan yonent bi daf ma wutal ci yàlla lu gën a kawe la ma doon sàkku talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi war raja lam yu xayyabi ne ko yonent bi yow sàkkul nga ma ci yàlla lu gën a kawe sax la ma doon wut loola nag yooyee ko yonent bi sàkkul ca yàlla bokk na ca lii mu nekkoon reebam te mu bëggoon ko te mënu ko woon a am ci zahir mu am lu ko fawqa mu am lu ko gën a kawe ndax bëggoon naa dem ca barabu yonent ba bëggoon naa dem ca Kaaba ga bëggoon naa dem Makka ak Madina waaye yàlla lu mu ko defal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy ñëw ci Serigne Touba saa su ne ba doon sax ab dëkkaaleem Serigne bi fu mu mas a toll yonent bi day intervenir wax ko la mu war a def digal ko ca la mu war a def dégg nga mu naan yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu lu mu ca teg rasulun karimun baytana zaara yonent bi zaara baytana ñëw na sunu kër siyaare di Cheikhul Khadim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee sëñ bi fu mu mas a jaar rek da ngay gis intervention bi yonent bi gis nga bañ koy exilé ba indi ko Ndakaaru foofa gis na fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu dee ko lool dee su ko xam billahi noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee ak étape am yëpp rek mën nga dundam gépp rek fu mu toll moog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo fay tollandoo damaa jëlale sax moom Serigne Touba waaye da ngay wax ne ay taalibeem rek dañ daan jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci moom cofeel gu wér sëriñ bi defal leen ay ñuy am ay cër ci yonent bi dañuy wax ne magam jëm bokkal ñaari wayjur muy sëñ Mor Jaara dafa mas a ñëw njaareem bés sëñ Touba ne ko sa turandoo de ñëwoon na fi di la laaj sëñ Mor Jaara ne ko kon xam na ma sëñ Touba ne ko xanaa xamoo ne yow yaa ko gënal ci ay turandoom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci géej gi bi ko fa maam Cheikh Anta di fekk sëñ bi maam Cheikh Anta ñëwee sëñ bi dane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ci lal bii la toogoon moo ma yëgal ne yaa ngi ñëw nga xam ne loolu tamit lu mu digaale woon ak yonent bi la keroog ba muy génn Mbàkke Baari ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ma lay jàppalee ci mission bi mooy lépp lu nar a xew rek dinaa la ko annoncé ba bi maam Cheikh Anta ñëw noonu sëñ Tuubaa dane ko fii nga toog ci lal boobu fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon moo ma xamal ne yaa ngi ñëw lal boobu sax sëñ Tuubaa ginnaaw bi bokk na ci jox maam Cheikh Anta la ko rafaatale moom la ko may boole ko lim taalifoon ci ay xasida yu bëree bëri maam Cheikh Anta indaaleel ko ci réew mi lal boobu ñu ngi ko dencaaleeg way juru maam Cheikh Anta mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñun daan takkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci sax waa këram loola nim leen ko mayee woon ba ci feeñ googu ahlu badrin feeñ ba mu koy nettale bañ ko koy laaj am na naarub gànnaar bu ko laaj ñu ñëwoon ca ngir xettali la malaaka yi la wala saxaaba ya nee na sëñ bi ne ko malaaka yi defe naa wala ak saxaaba yi daal am ko ne ko ndax yonent bi ci la sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon nee na sëñ Tuubaa ne ko moo leen jiite woon bu dee kaaba gi nga xam ne it amoon na yéene siyaare ji ko sëñ bi ci boppam bind na ci xaatimatul munaajaat wane ne yàlla wommatal na ko kaaba gi te bi mu koy indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir kon nag la mu doon wut moom la mu am mooy la ëpp doole sax far fonk googu mu ko fonkoon nag moo tax musu koo yemaleeg dara ci lenn moo tax it sëñ Tuubaa lépp yonent bi la daan màggal lépp yonent bi la bëggoon mooy ki nga xam ne même buñ ko ci doon nax sax day nangu dugg ca nax yi dégg nga kooku doon jaay rasul nga xam ne rasul ji mooy kii yooyu rek nga xam ne day def lu mel ne cercle bi mu déggee ko naan ay wa rasul di jaay yu mel mooy ñu mel ne ñuy jaay feeraay nii rek sëñ bi baatub rasul bi moo tax mu ne lépp luy rasul foofu dañ ko dem jëndi indil ko nga xam ne moom ci foofu la ci tolloon daal ci tënk foofu la ci tolloon xeebu ci woon dara ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax da daan dundal lépp yonent bi noonu lay fonkee ku askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la leen di màggalee noonu it la fonkee lépp luy jeexit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam muy xaddiisam ba ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gàmm ni mu ko daan dundalee mooy ki ko njëkk a dundalee façon bu mel noonu mu teel koo def lool it bokk ci ñi ko njëkk a def man nga ne ci réew mi ndax sëñ bi dafa bokk ci askan woo xam ne ñoom ay niti sunna lañ man nga ne maam assawaalo mi nga xam ne ku am wàccuwaay la ci dunduk sëñ bi bokk na ci njëkk a màggal guddi gàmmu fii ci réew mi te sëñ Tuubaa kooku bi mu xàmmee rek ci ay loxoom la nekkoon moo waral boo déggee mu naan la sax ahyaytu mawlidan nabi min assasine googu xëy na sax mooy juste rek vers 1881 82 mooy lakkub Maam Mor Anta Sali
waaye da ngay mën a wax ne lu jiitu loolu sax daf ko daan dundal mook ay maamam ak ay waajuram ndax maam Asta Waalo ñeen ñu bokk na ci ñi gën a njëkk a dundal guddi gàmm fii ci réew mi kon gàmm mel na ne nun ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Tuubaa yi ñun murid yi moom fii jamono toll ci problème yi nga xam ne nit ñaa ngi koy am ci di lijjanti ndax gàmm bidaa la wala sunna la ñun waa kër sëñ Tuubaa jafe-jafe boobu amuñu ko ndax ñun sëñ Tuubaa moonu xamal lan mooy gàmm moonu wax tamit luy àttab gàmm wax ñu tamit njariñ ñi nga xam ne ñoo moo nekk ci gàmm wax ñu tamit màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu mënta ñàkkee ci ab jullit kon nun ñi nga xam ne ci sëñ Tuubaa la ñu jël référence ñun polémique boobu waruñ cee bokk amuñ ci jafe-jafe ndax ñun mbir mi leer na ci ñun jàpp naa ne murit bu ne lu sëñ Tuubaa wax moo gën a wér ci yow moo tax sëñ Tuubaa nun doy nañu sëkk delluwaay doy nañu dalil ci sunu diine ci sunu àdduna ak ci sunu alaxira te gannaaw moo nu xamal ne lii mooy gàmmu nii lañ ko war a defee lii mooy wartee fi kon yaakaar naa werante wi am ci biti gàmmu lii laag du lii ak nangam sunna ak yooyu yaakaar naa loolu moom ab murit war na cee mën a mucc mu daan ko màggalal boppam moom sëñ Tuubaa def gi ko sëñ Tuubaa def rek doy na sëkk ci ñun tegtal moo ko daan màggalal boppam ci anam goo xam ne it anam gu yéeme la dañuy wax ne mag ñi sax bu njëkk ñoom ñii màggali Tuubaa amee bu njëkk noonu la gàmmu njaareem moo amoon ci mag ñi nga xam ne loolu lañ xamoon ndax màggal moom sëñ bi daf ne woon fu waay nekk nag ma fa sant la yàlla gàmmu gi nag daf ko daan woote fu ab seex nekk fu borom doole nekk da ngay ñëw njaareem ngir màggal si guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xam sëñ Tuubaa fonkoon guddi googu nga xam ne ni mu ko daan waajee rek ba tey jii gisaguñ ko kuy def lu mel noonu moom ci jeexiiti weeru safar wi ci la ñuy gis muy tàmbalee waajal weeru gàmm wi di ko waajal ci xasida yi mu war a bind di ko waajal ci ba ci yére yu rafet yi muy sol sax daf ko ci waajale ci ay xeeti jaamu yàlla ci yeesal gu ñu yeesal barab yi mu nekk moo tax waa njaareem yépp dañ daan yittewoo lool sax séentu weeru gàmm wi ngir gaaw njëkkantu dem xibaar ko sëñ Tuubaa ndax mbégte mu ciy àndal ñoom mbégum sëñ Tuubaa def leen a ñoroon nga xam ne daanañu àgg ba ci sax di ko njëkkante ngir yëgal ko ndax ki ko njëkk informé moom ki ko njëkk xamal ne ko weeru gàmmu feeñ na sëñ bi dina la neexal bégal la wax la kàddu yoo xam ne mën naa defar sa àdduna ak àllaaxira ba noppi boole ci ak nag jox la ci xéewal yoo xam ne mën nga ne ba at mi jeex mën nga koy jëfandikoo ci alal ci ay ndima mooy tuseeg lu ñuy jëfandikoo lépp lu fa nekk jàppal na yaa ko moom su boobaa ñëpp dañuy seetlu ci moom mbégte mu jéggi dayoo mi mu daan àndal ci biir weeru gàmm ci neex deret gi ci yaatu gi ci ubbeeku gi nga xam ne moom weer wi yëpp da ko daan màggal moom sëñ Tuubaa da daan màggal weeru gàmm wépp di ci teral jullit ñi ku nekk délégation di fa jóge waare yim daan def yu sedd xol la daan doon mbégte moom mooy àndal ku masaa am ci moom soxla bu jegee weeru gàmm da ngay naan naa bàyyi ba weeru gàmm gi ñëw ma soog ko wax dañ doon xaar ba weer wi ñëw ñu soog koo wax seeni soxla ndax li tax mooy nee ñu sëñ Tuubaa daawul gàntu kenn ci weeru gàmm moom neex deret gi day jéggi dayoo sëñ bi ñaare da daan tarak taalibe yi loolu ci péncoo ak di leen soññ waaye bu weeru gàmm jotee moom Bachir lay nekk lu waay bëgg bu weeru gàmm jotee boo ko laajee du la gàntu lu waay bëgg dégg ci mu bégal la ci lu neex boo xaaree ba weeru gàmm bu jotee danga ko am ci moom ndax xamoon nañ ci moom ne du gàntu kenn ci weeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moom weer wépp rek la daan dundal te loolu moo ko waxal boppam daani ila ihyaai za shahri kawnuhu rahabtu ta'ziman bi shahril muntaqa alayhi taslima mu ni lal irtiqa nga xam ne moom da daan dundal weeru gàmm wi moom yemutoon ci guddi gàmm waaye weer wi la daan dundal ni nga xamee ne noonu la ko yàlla fayee tey jii murid yëpp nit ñi dundalee daanaka weeru safar wi noonu la ko daan defee moom ci weeru gàmm ay jamonoom fépp fu ab taalibeem nekk ci réew mi da ngay ñëw njaareem ngir ànd ak sëriñ bi guddi gi mu daan ko dundal am na ci lu sëriñ Ceerno Gelongal di nettali ci guddi goo xam ne ba ñuy jàng jës bu ba àgg ci ni'ma nabiyyu wa rasul sëñ Tuubaa ci boppam dafa daanu nee na jóg rek di dox waaxu metti kenn ñemewu ko tee nee na mu dem ba sori ba guddi gi xaw a sori nee na dañoo jekk-jekk rek seen kuy ñëw
nee na bi muy ñëw ba fekk mbooloo mi toog moom sëñ bi ci boppam moo leen di laaj ne leen kër sëñ bi fan la kër sëñ bi fu mu nekk ndax boobu moom da daan def faral def noonu aal yoo xam ne rek day topp àll bi waaxu ba tey daanaka kenn du ko mën a topp kenn du ko ñemee dëpp nga xam ne nee na ñooñu am ci ku bëgg a jàpp loxoom sëñ bi bañ sëñ bi da daan bañ ku koy dimbali ci yu mel noonu da daan sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu noonu la meloon da daan wax ne ak télé kenn du ko gàttandu daal ne kooku da ngay jiitu rek ma topp sa ginnaaw kooku daal di dem ba àgg ba yóbbu ko ci këram. xam ne bi mu déggee ñuy jàng naan ni'ma nabi wa rasul am na ci boo xam ne nee na dafa aalu ne ana ko wax lii sama sang bi nee na bi mu nee bëreet rek suñu borom ne ko tee ngaa seetaal sa bopp ba xam nee na mu xoolaat xam ne moom moo ki bind bay di nee na xolam sedd lool mu daal ne ndax yàlla am na ci guddi gàmm goo xam ne bi ñuy jàng xasida yi ba àgg ci di bayit yi nga xam ne ci la sëñ Touba doon wax kéemaani yonent bi am na foo xam ne sëñ bi danaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ndox mu génnoon ci ay baaraamam keroog bi ñuy jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa unamir min yadi si takkarumi dañoo gis loxoy sëñ Touba yi di sotti am ndox nee ñu sëñ bi di ko nëbb kon kéemaan gu ne rek man nga ne feeñ na ci dundal guddi gàmmu rawatina foofu ci njaareem mu daan digal taalibe yi ñu koy dundalee alxuraan di ko dundalee xasida yi di ko dundalee bernde xasida yi xasida ak jës bu xasida ak mawaahibu xasida ak muxaddimaat moom lañ daan jàng ci guddi gàmmu di ko booleeg barsan ji ni nga xam ne noonu lañ koy defee fii ci jumaa ji ba nëga ni taalibe yi sëñ Tuubaa yaa ngi koy def boole ci nag xéewal yi nga xam ne moom guddi gi yëpp du jeex xéewal yi du jeex mukk loolu it moo tax may ne noonu sëñ Tuubaa moo nu xamal it ni ñuy gàmmoo moo noonu xamal ni ñuy gàmmoo buñ delloo ci jës bu danañ ko gis nee na képp koo xam ne dépensé nga sa alal ci guddi gàmmu boole woo ci ak yàq waaye da nga koy def ngir dundal guddi gu màgg gi nga xam ne mooy guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal ja nga ca def lu mu néew doonte sax dafa tuuti ba toll ne ab dërëm na la wóor ne sunu borom dana ko nangu te it yàlla dana la ci defal saxal la ci mbégte ba faw te doo dajeeg mukk lu lay lor ëllëg yowmal xiyaam te di nga mel ne ku ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dimbale ci xareb badar ab xareb Xunayni ña àndoon ak moom da nga am seen daraja ci barkeb màggal gi nga màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alal ji nga def ci guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lum néew nag loolu moo tax ab murit bu mu xeeb dara ci lum def ci alal ci guddi màggal guddi yonente bi fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami donte ab dërëm la fa innahu mu ne kooku de kaman xadara yawma xunayni mi ngi mel ne ku fekkee xareb xunayni wa sabara te mu muñ maanaam dafa fekkee xare bi ba pare xeex ànd ci ak muñ wa yawma badrin wa nasara xayral waral mufahami fekkee ne bisu badar dimbale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kon daraja jooju lay am ki nga xam ne dafa jël alalam def ko ci guddi gàmmu guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na it ku màggal guddi gàmmu bu ëllëg yowmal xiyaamee ba xisaab di metti lool maanaam bu suñ borom di def règlement de compte yi mu ne na la wóor na yow kenn du seet say mbir da nga ci mucc kuy màggal ku fonk guddi gàmmu di ko màggal loolu la suñ borom di fayee nee na it képp koo xam ne teewe nga guddi gàmmu fu ñuy gàmmoo nga dem fa di fa gàmmoo di ko màggal di ci bégal jullit ñi di leen berndeel la nga leen di berndeel moo xam yu saf suukar la moo xam yu sale la mooy ndawal nee na kooku sunu borom dina ko saxal ci mbégte ba faw te it du dajeeg mukk lu koy lor ëllëg yowmal xiyaam fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gadan inda alxisaabil mufhimi wa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci l umami loolu ci ngëneeli gàmm la bokk yoo xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko leeral sëñ Tuubaa it nee na guddi gàmm képp ku ko waajalee bernde nga daal di jël bernde bi jox ko ñi nga xam ne ñooy dundal guddi gi ci di jàng mooy duruskat yi moo xam dañuy jàng xasaayit wala dañuy jàng mawlid moo xam dañ koy yëkkati moo xam dañ koy durus wala ñuy jàng alquran nee na daal ñiy jàng daal boo jëlee xéewal ñëw jox leen ko na la wóor ne làq nga yiw wa nga xam ne moo nekkoon ca loxol gaa yu baax yépp rek
fa man taa man hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami ba tey nee na it bokk na ci ngëneel a guddi gàmmu ñi nga xam ne ñooy yëkkati muy mawlid maanaam daal ñi nga xam ne ñooy fanaanee jàng guddi gàmmu loola ñuy jàngee buñ jàngee ba noppi ci guddi gàmmu gi moo xam ay xasida la moo xam barsan la moo xam burju la wala salaatu ala nabi lañ doon bañ jàngee ba noppi ñu tifli ko ci ndox mooy lu mel ne noonu Hizbut Tarqiyyah def nga xam ne buñ defee kuréel bi dañuy jël ay siwo teg ko ci digg bi mu ne ndox mooma képp ku ca naan sunu borom dina la musal ci pexem seytaane sunu borom dina leeral sab xol sunu borom dina dundal sab xol sunu borom dina la fegal ak texee di ci barkeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayyara numuwahu bil fadghami wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murghami day fekk pexem seytaane yunawwirul qalba sharab min dhalika al ma bil mujab wal qalba yuhyi duna aab wa an shaqa'in yahtami day leeral xol di dundal xol di dax ak texee di mu daal ne ihyaau mawlidul bashir yaxmil iyaala wa duur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami nee na dundal guddi gàmmu daal day aar njaboot gi di aar kër yi di saafara ràggi xol yi képp kuy jubal daan ne kon nag yàlla na yàlla defal xéewal julli ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam defal ko waa këram defal ko ak njabootam kon yooyu mooy ngëneel yi nga xam ne sëñ Tuubaa wax nañu ko ci xasida Jazbul Xuluub nañu loolu lépp mi ngi ci màggal guddik gàmmu guddik gane àdduna bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nun buñ ci xamutoon dara loolu ñu sëñ Tuubaa wax rek ak fonk gi mu ko fonk ak ni mu jeexitalee ci dundam lii nga xam ne tey moom la ko suñ borom may man nga ne lu ci baree bari ci jihaad ji mu doon def ci liggéey xidma bi mu doon def lu ci bari ci guddi gàmmu wala ci weeru gàmmu ci la ko suñ borom di defal mën nañ cee jël ñaar ñett exemple tey li nga xam ne moo waral lépp mooy tukki géej gi nga xam ne moo waral lépp suñu borom defal ko ci lépp keroog bis ba ñu signé ak demam ñu war koo exiler te juróomi fani 5 septembre ja loolu ci weeru gàmmu la xewoon man une semaine après gàmmu rek ci la loolu xew ci weeru gàmmu la ko suñu borom defalee loolu mu doonoon ni'matun fi tayyi niqma lu metti woon lool waaye nag ci la sëñ Tuubaa jaaree am lépp lu mu am loolu ci weeru gàmmu la ko suñu borom defal ba mu ñëwee it bañ di ko yóbbuwaat gànnaar ak di ko jëlee gànnaar lépp ci weeru gàmmu la amee guddi Ndakaaru yi mu jaar fii day wax ne su ko fàttalikoo du bëgg lu jihaat ci weeru gàmmu la ko amee ci la sañ ci këram gam amoon ci Ceyeen Jolof keroog ba mu jugee Mauritanie man nga ne it ba mu jugee Ceyeen ñu war koo yóbbu maanaam résidence surveillée Jurbel weeru gàmmu la woon ci la tàmbalee liggéeyu jumaay njaareem ci la jot tamit wirdu Maaxuus wi nga xam ne mooy wirdu yoonu murit lil kaamilil muxraji aami baksashin asili mawlidi nabiyil qurashi mooy wirdu wi ñu tuddee version bi ñu tuddee kaamil bi ñu tuddee xafif moom weeru koor la waaye bi ñu tuddee kaamil ci guddi gàmmu la ko sëñ Tuubaa jot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wirdu murit wi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na képp kuy sama taalibe digal naa la nga di ko jëfandikoo képp koy jëfandikoo di nga nekk mu'min muslim muhsin di nga nekk kuy dem àjjana di nga nekk koo xam ne seytaane da lay daw wax na ci yu baree ci ay ngëneel loolu suñ borom mi ngi ko joxoon ci guddi gàmmu gi mu bokk ci xéewal yi kon mënees naa tënk foofu rek ci ne yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne yu weeru gàmmu am la bu dundalee weeru gàmmu wi ba weeru gàmmu wi jeex sëñ Tuubaa da daan tàggatoog moom tàggatoo gu daw yaram goo xam ne boo xoolee xasida ak abar rabion di nga xam ne sëñ bi ndeysaan bu sañoon yi weer wi du jeex ndax xéewal gi ko ci yàlla di defal ak mbégte mi muy nekkee ak jege gi muy gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yooyu su weeru gàmmu daan dem daf koy boolee ki xasida ni muy tënkee tamit xasida am yu baree bari rabiul awal wala bisu gàmmu gi noonu it da koy booleeg yoo xam ne moo ko daan gunge nga xam ne day mel ne kuy mettitlu ak demam abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan niami abar rabiu siwa tawdici murtahilan bima lahu min busharatin wa min karami
aba rabiu rabiul mustafa wazari si war rawaahi wa gayru sayri lam yarumi mu ne ko weeru gàmm dafa dogu ci ne day dem yóbbaale ay xéewalam yóbbaale am mbégteem yóbbaale ay teraangam yaa ngi dem de waaye ñun de doyaluñ ci yow sëriñ bi ne ko weer wi de bi mu dogoo ci ne day dem dama ne ko fa qultu xiina aba gayri almasira lahu sir ya rabian wa ma fi minka min sa amin sir rashidan bi fuaadi ya rabia ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi sir rashidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami ne ko man ngaa dem de waaye xamal ne du ñu doyal ci yow mukk yaa ngi dem waaye yóbbaale nga sama xol yow weeru gàmm soo demee nag sama kàddu yi na nga ma ko jotal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi koy nuyu bu baax di ko nuyu ci sama loxo di ko nuyu ci sama xol di ko nuyu it ci sama gémiñ daal di ne ko waxul lahu ya rabi al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi za xidamin ne ko boo demee waxal ma rasulullahi sama sang ba ne ko am na fii ab liggéeykat ab xaadimam mooy xaadimu rasul liggéeykat boo xam ne day sax ci di ko liggéeyal ci li mu gërëm te xalimaam du fendi mukk ci di julli ak di sëlmal ci moom di ko defal moom yonente bi di ko defal waa këram di ko defal ay saxaabaam boo demee waxal ma loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu bokk na ci façon bi mu daan tàggatoo ak weeru gàmm nga xam ne day mel ne lu ko gënalul te waaye nag lii mooy li yàlla dogal te it wax gi mu daan wax ak moom loolu maanaam ñoom yàlla daf leen koo defal mooy wa in min shay'in illaa yusabbihu bi hamdihi walakinna laa tafqahuuna tasbihahum sëñ Tuubaa daf koy wax day wax ne maanaam ba ci suufus njaareem si sax day dégg ni ñuy sàbbaalee yàlla ak niñ koy waxee lii xew maanaam sëñ bi buy wax ak weer wi nii nekkut koo xam ne rek da ngaa am cofeel di wax noonu waaye day communiquer ak moom lisaanu xaalu weer wi ci boppam day wax ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa da daan wax ne wenn weer du ñëw te nuyuwuma wenn weer du demet te tàgguwuma kon moom daf doon wax ak ñoom lii muy wax ak weer wi nii weer wi da koy yëkk di ko xam di ko jottalil ay nuyoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tënk daal weeru gàmm moom weeru sëñ Tuubaa la sëñ bi daan na wax ne sama ñaari dëkk yi ci sama ñaari weer yi lépp lu fi waay ñaan boo ko amut ci yow la ñaari weer yi mooy weeru koor ak weeru gàmm ñaari dëkk yi mooy Touba ak njaarim loolu dégg naa ko ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir kon daal guddi gàmm gi mi ngi noonu guddi la goo xam ne bokk na ci guddi yi gën a kawe ci li ñu sëñ Touba jàngal guddi gàmm nag sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallahu anhu neewoon na yamale ko ak guddi ga ko jiitu wala yamale ko guddi ga ca topp daray àdduna jaru ko ci ab jullit noo ngi leen di jégalu bu baax asalaamaaleykum am naa sëñ Aliou Mbàkke mi waroon a ubbi ñu jox ko mu tëj kon ku defee ku ci amaat kii rek ñu soog a tàggatoo incha allah jërë ngeen jëf. waaw maa ngi jégalu bu baax daal. waxtaan bi amul luñ ciy teg lépp mat na sakk moom. alhamdulilah. ndax leeral ngeen ci bu baax ci lu jëm ci gàmmu ci boppam ak sëñ bi ni mu ko daan dundal lépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko war a bëggee ak ni ci sëñ bi doon misaal ak macha allah lépp moom leer na xanaa ci li nga tëjee rek muy soññeeb Serigne Saliou Mbacke boobu nga xam ne la ci soññee ci gàmm tey mel ne kon loolu ab bind la ci ñun ñëpp rawatina ñun murid yi gën a fonk gën ko màggal ndax bés la boo xam ne moom comme ni nga ko waxee sëñ bi daaw ko yemale ak dara wax ne ñu la ci boo xam ne day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam seet si woon na ko bisu gàmm gi day wane xewal yi nga xam ne suñu borom daan na ko defal ci gàmm gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet si la moom bokk na ci xewal yi gën a day ci ab jàmm mën a am kon rek day wane sëñ bi ni mu fonke woon weer wi kon xanaa sama classe gi nga xam ne dañ ciy sàggan ñëpp rek ak kuñ ko sañ wax ñu gën cee farlu rek gën ko màggal su ko defee suñu borom gën ñu ci defal ay tawfeex waaw daanaka daal waxtaani moom wax dëgg amul luñ ci dolli yàlla na suñu borom defal na lépp tuyaaba te defal na ci ak dégg ak topp barke Cheikh Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi de sant nañ bu baax a baax a baax. dolliku nañ bu baax a baax a baax a baax te niñ ko daan fonkee. daan ko gën a fonkee noonu. incha allah ci kàddu sëñ Saliou bi nga mujj wax nii ci la ñuy tënk. waaw boo xoolee ne ñun xelkom la ñuy màggale dañuy gàmmoo la ñuy màggale te gàmmu xelkom. yaakaar naa ne ku ko mosul fekkee itam. dégg nga
te yaakaar naa ni yemale wuñ ko benn guddi kon daanu ko gën a fonkaat li ngi sant bu baax nag mi ngi sant bu baax ndax dolliku nañ tey dolliku boo xam ne dinañ gën a defaraat suñu taxawaay sant nañ bu baax jërëjëf حامدنا نعمتنا محمودنا فرعتنا وجود مسري الديم إني أخاتب الجميل مشليا على الرسول مسلما على الرسول به في كلمي